5M TV Sénégal abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a jot lépp loo xam ne day bàyyi ko fii ci 5M TV Sénégal ak 5M TV ñéppay dañ ak réer. da ngay dégg ñu naan laa ilaaha illallah amul benn buur bu ñu war a jaamu buur du ku ñuy jaamu. sëñ Ahmadou Rafahi Mbacké da ngay dégg ñu naan lan. da ngay dégg ñu naan laa ilaaha illallah amul benn buur bu ñu war a jaamu. sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké kon lan la ñuy wax. yàlla la ñuy wax yàlla amul jën yàlla du ñu war a jaamu. sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké dañoo bëggoon xam nit koo xam ne dafa am pas-pas bu dëgër nan lañ koy xamee. su pas-pas bu dëgëree daa war a feeñ ci cër yi. daa war a feeñ ci cër yi. jërëjëf sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké kaddu yi leer na kon ñi ñëw ci sëriñ Mbacké Abdourahmane. nit ñi luñ bari bari sa wërsëg mënoo ci ñàkk jot. sëriñ Mbacké Abdourahmane nga ne nit ñi lañ bari. sa wërsëg mënoo ci ñàkk jot. kon nag mbokk yi ñoo ko déggandoo sëriñ Mbacké Abdourahmane nee na ku nekk sa wërsëg di nga ko jot ak nit ñi liñ bari sa wërsëg di nga ko jot. benn teer déggoon naa ñu ne daa tëlee ñaw ba jéggi dayoo. daa tëlee ñaw. daa tëlee ñaw ba jéggi dayoo. waaye léegi nag nu mu mujjee moom. waaye nee na ci moom la xamee ne nit ñi bari nañ. loolu yéeme na di ndax lan. ndax nee na ba mu tàmbalee liggéey bu set mi ngi ñaw te mës sa ñawal nit ñaari yoon. allahu akbar loolu yéeme na di. maanaam ku ñawal doo dellusi. est-ce que loolu yéeme na xam naa ñoo ko bee mënut a ñëw rek daal di see mën a ñëw xam naa rek. kon mbokk yi dig daje beneen incha allah ci beneen question réponse ak borom xam-xam yi di jërë ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.